benn waxtu ci suñuy màkkaan ñi am mbégte di teew saa su ne ngir dëgtal leen seen xibaar yi diggu bëccëg yi fas yéene kàddu rek nag li ci gën a fës ak épreuve baccalauréat maanaam examen balaa ba ñu amaloon ca diwaanu Tëngéej ci loolee nag daal di mujjee jur coow ndax épreuve boobee daal mbirum homosexualité lay wax ba tax loolee nag mujjee daal di ne topp ca ministère ba yore wàllub njàng meek njàngale bi ma ñu doon wër nag ka def jëf jooju lee waaye mujjee naa feeñ ñax moo di Omar Balde nekk ab conseiller de pédagogique ca cellule anglais ba nekk ca département ba ca diwaan Rufisque daan ci ñëw nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi waaye ci biir xibaar yi itam di dañ leen dëgtal ndaw ya nga xamante ne ñoo rey ki lee di Laxaati Njaay nekk ab agence GMI ñoom nag police mujjee na leen naa dina nuus waaye nag la ca gën a doy waar mooy ndaw yooyee kenn rek amu ci let lu ñuy duppee ñaari fukki at loolee nag mujjee daal di jur ab njaxle ci askan bi waaye daañu àddu ci wàllub wàllub tàggat yaram ndax wàllub sport équipe nationale Sénégal bi yëngatu ci wàllu beach soccer nag mujjee naa qualifié ca final ba loolee nag gannaaw ba mu daal di dóore ñetti bal ci ñaar ca kamu jàkkaarloo ko doon jonganteel ci wàllub sport plage googi lee fële ca diwaanub Saly ca diwaanub Mbour ca noonu asalaamaaleykum yaatal gi dañu koy dooreek président Abdoulaye Wade moom nag mi fi nekkoon ay jamono njiitalu réew mi moom nag dañu koy souhaiter joyeux anniversaire nag xam ngeen ne niki tey jile la daal di woon gane si àddina mu di ñaar fukki at ak juróom-ñeent ci weeru mai atum 1926 moom nag niki tey jii nag di ñaar fukki at ak juróom-ñeent ci weeru mai atum 2021 bés ba daal di dellu si ñu koy yëkkati di ko tatagal ca kaw moom président Abdoulaye Wade moom mi nga xamante ne ni ki tey jii nag lu toll ci juróom-ñeent fukki at ak juróomi la daal di am loolee nag ñu ko cay ndokkale gu baax a baax moom nag ma nga juddoo ca diwaanu Kébémer moom mu doon ab avocat waaye doon nit nag it ab homme politique bu mag a mag fii ci diwaanu Sénégal ndax diirub ñaar fukki at ak juróom benn munoo lim fii ci taarix Sénégal kuy yëngatu ci wàllub politique te tuddoo ko ci moom maître Abdoulaye Wade waaye itam ñu daal di ràññeeku loolu ci wàll ñi nga xamante ne ñoo faree ca kujje ga ndax toog na ci rek lu toll ci fukki at ak ñaar laata rek muy toog ci donkaasi gi maanaam rek yor réew bii di Sénégal ñu koy wax ndokkale président Wade dundal sa dund am na njëriñ ci askan Sénégal ñu daal di wéyal ak l'alliance des forces de progrès ñu koy duppee AFP kii nag di Moustapha Niass ñoom ni ki tey jilee la ñuy daal di amal ab séminaire fële ca diwaanu Ndakaaru ndax rek di waajal élection municipale waaye départementale yi ñu na ma amal ñaar fukki at ak ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier atum 2021 loolee nag ca wàccaay ga la ñu nekk ba tax jamono ji képp kuy responsable AFP woo nañu lañ ca dinañ leen ko dëgtal bu ngoonee loolu yee nga xamante ne mooy ndaje ga waaye itam danañ leen ca daal di toftalal kii lee di Ahmed Diagne nekk responsable politique AFP ca diwaanu Pikine bu édition 19h yi ak 20h yi moom tamit mu daal di ñuy ñëwal ca naka rek la ñu nam ma demee ca élection yooyu ñuy daal di dëdmal ci atum 2022 ndaw ya daal di rey kii di Laxaati Njaay nekk agent ci GMI moom nag ñoom jàpp nañ leen ni ki démb ci suba si ñoom ñooñee ndaw nag police moo leen teg loxo gannaaw ba ñu doon dawal ab BMW ndaw googi lee di Laat Njaay nekk agent GMI di ab gendarme gannaaw ba mu leen waxee ñu daal di taxaw ñoom dañ daal di mujjee rek daal di bañ ñu daal di dawal seen woto ba loolee sax moo ko mujjee daal di faat kenn ki mu ngi tudd wuyoo ci turub kii lee di Mansour Diop te ay atam fukki at ak juróom benn képp dolong la am waaye itam Mouhamed Yofa 18 ans Mamadou Diop moom 19 ans la am Pablo 17 ans Mohamed Kayre 17 ans moom itam ñoom ñooñee ñëpp dañoo naanoon ba daal di mandi tàggoog seeni sago moo tax jëf ju mel joojee daal di mujjee am ci seen ñëpp diggante ba Laat Njaay nekk ab gendarme daal di caa mujjee faatu waaye mbokk yi ngeen jàpp ne ay du yem ci bopp borom ndax ka leen luye woon ndàmbar googee ñu doon dawal ba l'accident nga daal di cay jur moom jamono jilee ak intermédiaire ga ne woon ci seen diggante ngir yombalal leen lu ni mel ñoom ñooñee ñëpp jamono ji ña
nga nekk en garde à vue ca noonee la ñuy jaaree daal di waxtaanee wàllub li nga xamante ne moom la ñuy duppee ñàng meek ñàngale bi nag sa diwaanu Rufisque nag ak coow bu mag a mag moo fa daal di jubb daal di wër nag fii ci diwaanu Sénégal ba tax ñëpp a koy waxtaanee jamono jilee temb ndax te ab épreuve anglais ngir waajal examen baccalauréat yi ñu doon defal ab examen blanc ca diwaan joojee moo mujjee jur coow mi examen blanc nag bu ngeen ko déggee moo di ab examen goo xamante ne dañ koy amal ca l'école ba ngir saytu élèves yi ndax suñu demee ca examen gu mag rek daañu mën a am loolu moo tax mujj gi ñu daal di amal ab épreuve bu ñu duppee anglais ca épreuve googu leen nag ñu daal di leen cay dëxëñal ab sujet buy wax ci wàllu homosexualité ñu élève terminal yooyu nag mujj daal di jël loolee mu daal di koy jur coow ndax kenn ku ca nekk yëy na ca yàbbi ndax dañoo jàpp ne lii dañuy def promotion ñuy yëngu ci wàllu góor jigéen ba tax ministère bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllu njàng meek njàngale bi daal di cay amal ab enquête ba nag mujjee naa daal di jur ab neex ndaxte ka def lu ne mel nag ñi ki xam nañu turam mi ngi wuyoo ci turub Balde nekk ab conseiller pédagogique ca cellule anglais ca département bu Rufisque boobu leen nag moom nag ba ñu ko laajee ak ca la mu gën jot a rotari ci ay xibaar moo di ne rek sujet googu lee nekkul ab sujet da di ab sujet goo xamante ne dafa nekk ca base de données yi nga xamante ne ca ministère ga wala sax ca école googu lee fa la ko jëlee ci atum 2019 sax lañu ko ca daal di dëxëñ moom da kaa seppi rek daal di koy jox élèves yi waaye lu ne nag dinañ ca amaat yeneen xibaar yu yees nag fii ak ñaari fan moom Balde dinañ ko daal di woo ca kanamu ña koy l'enquête rek ñu daal di koy dégluwaat ca mbir moomee waaye la ca rootandi rek ca lu nu mel danañ leen ko daal di dëgtal fii ci seen télévision Dakar TV international ñuy daal di waxtaanee ministère bi gàllo wàllub ñi nga xamante ne moo di Dame Diop moo nga xamante ne moom la ñu dénk wàllub liggéey bi fii ci diwaanu Sénégal ni ki démb nag dalal na ki la di PCA bi nga xamante ne moo yor wàllu programme ak formation école technique loolee lépp ñeewal nag wutal ndaw yi xëy ba tax ca bëccëg googilee kañu fa teewaloon moo di Ibrahima Massali. xëyum ndaw ñi nekk na lu soxal lool njiitum réew mi moo waral mu daal di samp programme bi li di formation école entreprise président conseil d'administration bu PF2E di addu lan mooy ngëneel kuréel boobule. su wàllu jàngam ak wàllu liggéey bi donc day jàng di liggéeyaale donc waaye nag bii jàng bi mooy gën a néew liggéey bi da ciy passé temps bu bëree bëri ñoo ngi wax 70 à 80% yi nga xamante ci temps da koy passé en entreprise donc dañoo bëgg nga xamante ne gone gi su génnee dina apte ci entreprise. cérémonie d'installation bu njiitu PF2E kii di jëwriñ bi ñu dénk wàllum xëyu ndaw ñi moo jiite woon bii leen ndaje. dama ñëw fii pour installer officiellement président conseil d'orientation programme PF2E muy monsieur Pape Abou Camara bi taxaw ci suma wet. PF2E nag nekk programme de formation école entreprise boo xam ni président Macky Sall moo ko créé ci 2018 alors formation école entreprise nag mooy formation boo xam ni xale yi dañuy nekk ci entreprise yi di liggéey mais di dem ci école yi aussi di jàng xeetu njàng la boo xam ne ni xale yi ñu jël leen ñuy liggéey ci entreprise yi mais aussi di jàng ci centre de formation professionnelle yi te bu weer bi deewee état jox leen juróom-ñetti junni loolu tamit xeet la boo xam ne tax xale yi am liggéey am expérience mais aussi bu weer bi dee ñu am lu ñu mën a suturloo. programme bi di PF2E li ko tax a jóg mooy lëkkale njàngale mi ak utum xëy su ko defee am xëy gën a yomb ndaw ñi. ñu ne coow ca diwaanu Mbour foofu nag coowul suuf moo fa am lu toll ci fukk ak juróom-ñett ci ay hectares ca diwaanu Nianang moom nag moo daal di lëkkale askan wa ba jamono ji na ngay mbiccoo ko mbaaloo moo tax seen préfet ba di wuyoo ca diwaanu googilee di Mbour nag moo daal di amaloon ab bëccëg goo xamante ne daf ciy daal di waxtaan ak askan wa lan moo wundee suuf soosu lee indi coow daal di ciy indi ay leeral ba jafe-jafe ya nga xamante ne ñoo ngi koy dund ca seen biir mu daal di deñ ba faaw ku ma ngom fay reportage. coowal 17 hectares ya ci Nianing commune bu Malicounda doon na lu soxal autorité yi alxamis gi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mai préfet bu Mbour Mor Talla Tine woolu woon na ñépp ñi bokk ci wax ji ngir ñu waxtaan waaye it leeral mbir mi
maire bu Malicounda Maguette Sène ñëwaat na ci projet bi indi coow lile. tey dañ daje woon justement pour leeral ci affaire 18 hectares yi mais je crois que tey yàlla may nañu service technique yëpp yi nga xam ne ñoo impliqué wu ci mbir mi ñëw toog préfet ñëw toog ñëpp wax je crois que Eaux et Forêts ñi nga xam ne ñoom ñooy ndeyu mbili gi wax nañu ne bi ñeen wane 7 hectares yi ba ñu delloo kilifa yi leen yilif joxe wuñu aval pour que commune bi mën a accéder ci site bi jox site bi promoteur bi pour mu dérouler projet donc tey jii séance bi au moins permettre nañu ku nekk de bonne foi tey rek xam nga ne blocage bi fii la partenaire bi mais ñun ñëpp la concerné ku nekk am nga droit wu am say exigences par rapport au partenaire bis bu ñu jotee ci suufu Eaux et Forêts bi nag bu ñu ko joxee ñu toog ak moom ne ko jox nañ la délai bi bu passé boo deful li nga war a def ñu dindi la keneen képp ku am partenaire bu mën a liggéey nga indi ko ñu waxtaan ak moom liggéey donc je crois que amul dara loo xam ne lii ñoo ko fi nëbb wala lu ñuy chef de village bu Nianing dafa daal di rafetlu bi lépp projet waaye yamu ca ndax pare na ngir dooleel maire bi nekkit directeur COUD. ku dëgg lu maire wax tey di nga xam ne projet bi nekkul na ci coobaram la arrêté waaye ci coobare Eaux et Forêts le problème bi nekk kon boog yaakaar naa ne nañ ko seeti foofu ñu mën a seet naka lañ pour askanu Nianing ak askanu commune bi yëpp laay wax sax ndax bu ameetee projet bu fa taxaw ñëpp ñu ciy jëriñoo du wàññi nag ñoo ci liggéey mais ñëpp mën nañ ci faa liggéey. mouvement bi di jóg jot na moom yëkkatiwul tànkam benn yoon fa mu ko tegoon dañu daal di xëpp kaane ci li maire ak chef de village bi daal di wax. li ñu wax yëpp daa dalu suñu xel parce que ci ñoom lu ñu wax tey war naa leen convention war naa leen protocole bi ñoo ci convention bi ñoo ngi bind baisse développement ci acte d'affectation bu ñu jox promoteur bi ñoo ngi ci bind Dieyna SUARL tey ci ndaje bi dañoo gis benn promoteur bu bees xamuñ fu mu jógee toog ne moom moo jënd 90% Paris moom moo fi toogal baisse développement toogal fi Dieyna SUARL. lu ci mën di am coowal 17 hectares yi ci Nianing jeexagut ndax gannaaw waxtaan ba tey déggoo am. foire internationale des produits africains nag ni ki démb la tàmbali fii ci diwaan Sénégal loolee nag nekk ñaareelu édition FIPA ka ju ko dara jaale moo di dëkk bile di Mali waaye li nga xamante ne moom la ñu am comme thème ren gile nag moo di leadership féminin ba ca daje goo gile mu di cérémonie d'ouverture ba ka ñu fa teewaloon mu di Omar Diop ñu teewlu ko. ñaareelu édition foire internationale des produits africains ñu gën koo xam ci FIPA door tey fii ci monument de la renaissance ci teewaayu njiit bii di Fatou Dramé ak yeneen ci ay nit yu bari yu jóge fii ci réewum Afrique doon lu ñuy rafetlu lool. Alhamdulillah, je veux dire, parce qu'on a eu la participation. Alhamdulillah la ñuy wax ndax am nañu participation réew Afrique yu bari yu ci mel ni Mali mi nga xam ne sax moo doon invité d'honneur bi Rwanda Côte d'Ivoire Gambie Maroc ba ci sax waa Mauritanie mën nañu wax daal ne dëkku réew Afrique yu bari ñëw nañu fii la ñu doon xaar ci bés bi daal jàpp nañu ne am nañ ko. On peut dire alhamdulillah, c'est une très belle réussite. représentant wu Mali bi gis ni kat lu ni mel occasion la ngir ñu mën a wane lépp luy meññeef lu bàyyeekoo ci réew Mali. xanaa di yeesalaat sunu mbégte ak sunu teewaay ndax lu ni mel dina tax ñu mën a wane lépp luy meññeef lu bàyyeekoo ci réew Mali occasion la itam ngir sunu artisans yi mën a wane seen xarañte ak seenu liggéey ci biir Afrique. toute sa diversité et dans toute sa splendeur. mel bokk ci luy jëmale ab réew kanam di gis-gisu docteur Malick Diop. foire bi nga xam ne dafa ëmb produit yi nga xam ne produit africain la donc muy loo xam ne lépp meññeefu Afrique la li ñu defaree Afrique la donc ñu jàpp ne tey jii nii loolu yëpp dafay loo xam ne loolu la pays africain yi di wane te FIPA kat dafay loo xam ne bi ñu tàmbalee lu ndaw la woon léegi loo xam ne la macha allah bi ngi jëm kanam. foire internationale des produits africains ñu koy amal at mu jot ngir wane lépp luy meññeef fii ci Afrique thème bu ren bi ñu jëmale ko ci lépp luy dooleel jigéen ci wàllub liggéey ñu fàttali Mali mooy invité d'honneur bi.
yegsi nañ ci reportage yu bés bi ñu daal di koy jagle réseaux sociaux yi xam ngeen ne jamono jile tembe ñu bari dañ koy jëfandikoo rek ngir daal di xaw yi war ma ñenn ñi waaye di ca xëccoo ko xeex ko xuloo wante nag bañ doon defar réseaux sociaux moom te loolee taxu ko woon a jóg di ko taxoon a jóg mu di rek yee askan wi waaye gën leen a lëkkale jubali leen waaye itam li nga xamante ne moo jëm ci wàllu jokkalante bi gën a yomb waaye daa mel ne jamono jile tembe la leen lañu ca daal di nemmeeku leneen loolu la ñuy ànd ak mbeen jaxati mu daal di ñu ciy dikkal na ba gën a yaatoo. yi bari te wuute loolu di gën di law askan bi di ko gën a faral di jëfandikoo waaye ku nekk ak lam cay def mu mel ni nag yi les réseaux sociaux dañu tàmbali andi yeneen i coppite. man dama gis Sénégal dañu jël internet def ko outil de guerre parce que ku amal sa morom haine wala ku am contentieux ak sa morom toujours yaa ngi luqati loo xam ne yow benn image booy jël tas ko pour yàq deram te loolu du sutura. des fois da nga naan ñun ci ban dëkk lañ ne parce que dëkku yar dëkku teraanga dëkku jullit buñ demee bay jël yenn yi di ko xeexe di vilipender nit li ma ci gën a metti nag mooy tout le temps ñi ngi jël ay vidéo malsaine di dugal. mu nekk lu tàmbali yàq te ndaw ñi di ëpp lu ñu koy jëfandikoo mu laaj ñu leen di bàyyi xel. loolu lépp mën naa ne si parents yi la kon dañu éloigner seen doom yi de trop. parce que soo jëlee xale bu ndaw nga jox ko téléphone moom bu làqatoo si biir kër gi kër gi am na wifi léegi moom su nekkee ci biir këram ci biir néegam yow xamoo lu muy def ci biir néegam moom mënul am accès fu nekk donc day jàpp ne moom li muy def baax na parce que yaayam du ko wax dara papaam du ko wax dara ku ci nekk soo wàccee yaa ngi sa biir néeg tëju ku nekk yaa ngi sa coin toog téye sa téléphone donc damay wax loolu ci faiblesse su parents yi la. ñàkk contrôle ci bile domaine nag tax waajur yi di ñaax nguur gi sàkk ci pexe. ñi nga xam ne ni dañ koy def te mu ñaaw ñu leen di daan yu sévère loolu mooy solution bi parce que tamit di bàyyi nit ngay wili pande ay secret wili pande ay nañ ma baal ci kàddu gi ay awraam tamit rafetul nekkul loo xam ne jullit dina ko def nekkul loo xam ne doomu aadama dina ko def nañ def daal ku ko defati ñu daan la daan yoo xam ne ni bu ëllëgee sa morom su ko déggee dootu ko xalaat sax ba koy def. mu waroon yombal nag. jokkalante bi ak yenn ci recherche yeeg yu ni mel réseaux sociaux nekk na tey jii lu mën a andi gàllankoor ci xar kanam waajur yi. yegsi nañ ci pàcc bi ñu jagleel wàllu wér-gu-yaram gi daal di fas yéene waxtaanee tolluwaayu mbas mi ndax ba tey nag mi ngi fii ci diwaanu Sénégal moom coronavirus di wéyal ndax ni ki démb lu toll ci junne ak juróom-ñeenti fukk ak fanweer ak juróom-ñaar ci ay test yi ñu jot a amal nag fanweer yaak juróom ya ñoo mujjee amee feebar bi la ñuy duppee coronavirus waaye fukk yaak benn yaa ay cas contact lañ mooy ñi nga xam ne dañoo laalee ci mbas mi te xam nañu fan lañ ko jëlee waaye ñaar fukk yaak ñeent ya ay cas communautaire lañu mooy ñi laale ci feebar gi waaye ba léegi fouraas xamuñu fan la ñu jëlee feebar biile waaye juróom benn ya ñoom ay cas grave lañu cas grave moo di mbokk yi ñi nga xamante ne dañoo feebar ba lott ba jamono jile ñi ngi xool naka rek la ñuy def ba sauver seen bakkan waaye li ci gën a neex nag mooy ni ki démb ak tey rek ràññatlewuñu kenn koo xamante ne faatu na mu jógee ci feebar bile ñuy duppee coronavirus loolee ki ko xamle moo di ministère bi gàlloo wàllu wér-gu-yaram bi fii ci diwaanu Sénégal. dañuy daal di soobu ci pàcc bi ñu jagleel wàllub tàggat yaram gi ndax équipe nationale Sénégal bi nga xamante dañoo yëngatu ci wàllu beach soccer ñoom nag qualifié nañu ci final yi loolee nag ñu ngi ko amaloon ca plage bu Saly ca diwaan Mbour ndawup Ngaal Silla yile ma nga xamante ne moo nekk seen entraîneur loolee ma nga ko doon rafetlu ni ki démb gannaaw rek ba ñu amee 3-2 ba ñu jàkkaarloo ko seen adversaire ya Sénégal nag ngeen jàpp ne jamono jile mooy tenant du titre waaye maanaam mooy dëkk bi mujj am li nga xamante ne moo jël raw gàddu gu jëm ci wàllu beach soccer yi ba tax jamono jile tembe bu ñu daal di jëlaatee gile rek final beach soccer loolee day daal di nekk juróom-ñaareelu yoon rek ñuy remporter finalu loolee ñu duppee sport plage mu di beach soccer. beneen tàggat yaram ñuy duppee afro basket masculin 2021 nag nam nañ ko amal niki fan yi rek ñuy ñëw jublu wala sax dañ naan weer yi ñuy ñëw jublu ndax Lion wu poule B poule D bi ca la ñu bokk ñu daal di cay fas yéene
ànd ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Cameroun Soudan du Sud waaye ñi ngi xaarandi Maroc ak Ouganda ba ci Cap Vert ñu daal di ñëw wàll ci seen groupe di googile waaye ñu fàttali leen ne nag 30e édition afro basket masculin gi nag ñi ngi koy waajal te jàpp nañ ko sax ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru août ba juróomi fan ci weeru septembre waaye du amee fii ci diwaanub Sénégal loolee ñu ngi koy amal ca diwaanub Rwanda ba tax ñetti dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a ràññeeklu ko ca afro basket googile ñoom dañ leen daal di qualifié d'office rek ñu daal di dem wuyani seen match yooyu ca FIBA afro basket 2021 ki nga xamante ne ci la ñu nekk. mbokk yi lii képp dong lañ leen indiloon ci seen xibaar di gu bëccëg yi xanaa rek di leen jox dig daje bu 19h jotee waaye ak 20h ak ki nga xamante ne la ñuy duppee Kajoor Cissé ngir mu daal di leen di dëgtal seeni xibaar ci kàllaamay wolof waaye itam ci kàllaamay tubaab man nag maa ngi leen di jox dig daje suba ci waxtu bi ngir ñu daal di ñëwaat faram-fàcce yeneen xibaar yu yees même jàmm du day mbokk yi xanaa rek ñuy ñaan yàlla mi ci am ba mu doy mu dolli ñu ba ñu teewaat fii ngir dëgtal leen yeneen xibaar jàmm xéewal. Mame Diarra Productions and DJ Chi Entertainment presents for the first time